mais boy tey fii nga génn baay yow fu ne ngay génn baay xoolal àll bi ma andeti mais ba jàmm la rek temps yi moom xaalis bi ngi ci yow. boy jàmm la boy mais boy gis na boy Fall boy nim ñu def ñu taraay boy Fall bàyyi na job bi instant bi mi ngi ci benn entreprise di job mais boy loolu nan nga ko gisee boy. non boy Fall mel ni ñu doon jobal fii nii mooy boy bi ñu doon jobalandoo nga wax de non mais kooku daf ñu taraay ni nekk ci benn entreprise di jobam nice bàyyi ñu nekk ci milieu bi xalal buñ ko may sax fu mu jàllee nan ko teg diil ñu iri ko ñu teg ko diil ñu kil ko wàcce ko ndax yaa gën a noo de yaa gën a noo secret yi ñu xamal yëpp gis nga bis benn suuray ñëw moo exploité lépp bu waa ñun ñooy yàqu nañ ko fi jële ban moo ñu fee jële. non loolu solution boy nañ ko bàyyi mu jobam nice xëy na duñu def yenn yi yaakaar naa ko boog mais nag boy war naa laa wax benn mbir gis nga ñun war nañoo def ne moom wuti ñu job te ñu bàyyi life bi ñuy dund nii bàyyi di jëmul kër de sama xalaat laa lay wax ni nag war nañoo seeti leneen xoolaat suñu bopp ñu seeti leneen def ne moom ñu wuti job nga boobi nii mu def nii boobi nante la de gis nga ni mu def nii mi ba génn ci nii nekk ci benn entreprise job moo gën a dal xel de parce que job bi ñu job nii bis bu ñu keppee ci kaso bi la ñuy dee maa la ko wax. Lisa comme li ma la waxoon rek gis nga man dootuma wax teg benn jigéen fekk maa ngi am sa story jarañ nga ma lu ne nag leen rek laa lay ñaan bu la saytaane jay benn yoon ba nga jëndee ma benn góor fi ñaan na yàlla suñu diggante yàgg lool ba lépp loo xamante ne si ne ab couple mi ngi koy ñaan rek suñ borom may ñu ko. Non, monsieur Aliou, je n'avais pas aucun problème. Man kay lan rek laay ragal dama daloon ci ki ma nekkaloon dama dalaat ci beneen góor man nag bu fekkee ne loolu mën nga ma ko assuré loo mu wax mën naa la ko muñal muy leen xam nga góor yi kenn dañ leen a mënta comprendre parce que man lañ laa wax lii nii tey léegi fekk ne li ñu lay wax ni ba giñal la nekkul si ñoom ñu génne def la leen rek laa lay ñaan yow tamit ngir yàlla lépp loo xamante ne si ne ab secret la bul ma ko nëbb nag ma ko wax waaw ndax diggante kat loolu moo koy doxal dañuy waxtaan di dugg ci ay kàddu di waxtaane lépp loo xamante ne si ne ay mbir la yuy doxal ab diggante. waaw Lisa man amul benn jafe-jafe ci loolu lenn kay laa xam ne mënta ñàkk ceeb diggante muy jax-jax ak seytaane loolu nag laa bëgg saa yu ñëwee ci suñu diggante ñu comprendre ndax suñu borom moom ñaar ñu bind boole leen du ñàkk tey ñu am ay jafe-jafe moo xam kum ci man di dal ci ñun na comprendre moroom ji loolu rek lay ñaan boo amee nag suñu diggante mën naa yàgg lool. waaw ok léegi mën nañu commandé lu ñu lekk te delluwaat nga dellu yow tamit ci liggéey bi. mais boy amul benn tiitaange ci ay xale yu ndaw di def ay ñaawteef lu mel ni sàcc tux wala naan sàngara comme ni ñuy def ñun ñi amoo ci benn tiitaange te ñu am leneen lu ñu waroon a mën a defi. gis nga booy gis nga sàcc bi ñu dem nii araamul de dara wàññiwul dara am nga lan moo ay naan sàngara te man loolu ñaanuma ko yàlla de ñaanuma yàlla dem di naan ay sàngara waaye sàcc bi xam nga lan moo tax araamul
chaque jour nga dégg ku ñuy toogee ci koñ bi di joxoñ ngay gis naan la waa jeene ab sàcc la te kenn du leen wax dara kon xam nga ne araamul. mais yow loolu moo tax nga naan araamul yow yaa neex rek yow yaa xaram rek kon yow instant bi kon diili fi jot a jaar yi yëpp buñ jëlee bi jàmbur ba pare yow boo toogee wala nga tëdd nii du la def dara maanaam amul dara lu mu lay def du la marqué quoi. man de saa yuñ ko defee ba noppi dafa mel ne sama àdduna day tukki dama koy def noppi di ko réccu loolu du lay dal. gis na booy yaa ngi may bëgg a jaaxal de yow vrai saytaane nga xama tàppen nga yaa ngi fàtte keroog ba naan ma dangay takk sa fit ñu dóor yi su ma xamoon ne bu ma ñëwee baag si fii lii nga may wax doo ma fi gis sax yooyu keroog yaa ngi ma ay takk sa fit ñu dóor bi mën nañoo dem ba da nga di exploiter ay di attaquer ay nganday magasin di am suñ matériel yaa nga nekk yow tey nga nekk fii di ma wax waxi tàppet yi ay dimbala ma waaye nga ama daamum la def ay xam na laa la war a wax sax yow doo tus. Moustapha gis nga àdduna de waxoon naa la lépp waxoon naa la ko waaw mais nag lépp jeex na tey moo tax suñu borom ni ñu bindee daf ñu bind ba noppi réerale ñu ak suñu wërsëg daf ñu bind ba noppi réerale ñu ak suñu wërsëg moo tax jàmm bu nekk dafa war di sabablu di wër wërsëgam fu mu toll suñu borom rek moo ko xam mais bu fekkoon suñu borom dafa bind doomu aadama ba noppi daan na ko yow dem mu jikat sa wërsëg ma nga bërëb sàngam xam nga kon kenn du sonn waaye nag suñu borom bu ñu bindee ba noppi daf ñu réerale ak suñu wërsëg moo tax da nga war di sabablu di wër te boole ko gëm yàlla gu mat sëkk nag gis nga àdduna de. waaw nga dëgg de papa waaw bu fekkoon ne suñu borom daa bind jàmm ba noppi daan na ko bërëb sàngam moom la sa wërsëg nekk waaw kenn du sonn de dangay jóg rek jubali fa jël sa wërsëg waaye comme li nga wax rek lépp nag dafa ànd ak gëm yàlla ak sabab la fu ñuy toll waaw waaye toog rek taayal jël sa bopp ne suñu borom dama ma teg natt sàngam duma def sàngam ko def dara doo am dara de waaw yàlla njaay naan ko teg ko dara doo tekki dara waaye tamit ko deful dara doo am dara de papa waaw man de sant naa la gërëm naa la ndaxte yaakaar naa man nga maa wax ne ma loo yaakaar mu tas loo dugg mu yàqu jurut sax ngay sonn ma daal di dem toog waaye déedéet dang ne ma jugal rek nga góorgóoru nga wër ay lépp jeex. waaye yow xanaa lañ dox ko war na man 3 kilomètres de sa kër njaate gu de sori na de ba léegi àggagul lim des daa bëri wala. waaw dox nañ ba mu ñàkk sax kay waaye soreetul de man sax ma kii rek waaye nee na ma woon boo dem seen kër nga yóbbaale oto bi booy ñëw nga ànd ak sa papa mu seet ma waaw waaye man maa jëlul oto bi rek xam nga rek daanaka damay bañ di xeet ci lu bari waaw ndax yaa ma waxoon ne ma bañ la mayee fukk bul jël lépp waaye léegi ñu àgg de. waaw am xel de dafa baax sax sama doom di doolu ci lépp waaw am na ñooñ bu doon ñooma seen njaate gi dina leen jéppi ci seen jëflante ak moom te du leen ko mën a wax du leen mën a wax dara benn suuree xëy na ñu daaxale waaye damay bañ nga bokk ci ñooñu nag nit ñi nga xamante ne duñu doylu wala la ci aju waaye de garaawut léegi ñu àgg de xanaa waaye foofu ba am na ganaar rek. waaw papa foofu kay xeetu teral boo bëgg am na fa waaw. noos. Goryala TV.